ña ca àggul àgguñu ca waaye ña ca àgg gëm nañu ko waaw waaw metti na nag metti na lool waaye moo gën waaw metti na waaye moo gën moom la borom woy ba wax ni ña ko tàgg woon jëm fa waa barab ba waa xadara yàlla téléphoné nañ ko ni ko tuutee ak nee na ña ko tàgg woon jëm fa ba muy tàggoog ñoom kenn xamul nañu ko waaye bi ñu ko téléphoné ñu ko ni agsi nañu tuuti lañu ñun ñëpp a ngi def ci àll bi mu wax ko wax bu yërëmtal wax ni xalilay قطاع الفواتي إلى العلا كثير وإن الواصلين قليل الحاج مالك نواف نحن بصري بصري فرق وحمد الجمع يرك لا أستار ليلة للهويلا تنادوها كنا تسلم فإن القوم بالجد تبرم ودع حسن ليلة ñii wax ngay tàccoo ñii di way di jaayu nga kontaan Maodo ne boo bëggee àgg gërli wayi gàmmu yeeg wayi dayre yi boo bëggee àgg ci yàlla gërli gën na metti noonu soo ko wax boo yëgee ni nag amuloo doole yi àgg nag booy ba yem ci yooyu waaye ne wadaa xusna layla واستغل بمرامها ولا تلتفت للخير ان كنت تفهم يقول بك يا تك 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 انا جتاي ويك جتاي تسس يبدا تجيب لأن ودع حسن ليلى واستغل بمرامها اسم الله الأعظم yooyu yëpp ci xisnu layla la bokk kurus gu yaay bi ci xisnu layla la bokk daagoog sa baxaat sa mantali yaa nga wasi sa ji ci xisnu layla la bokk nee na yooyu yëpp du tax nga àgg am na leneen looy def pour àgg waaw waaw moo tax ba tey ci compte église catholique loolu Cheikh Al Hadj Malick wax def ko ci waxu Ibnul Faris moom itam li mu wax ni ñu bëgg bëgg man nit ñi fekk yàlla fa mu ne bu ñu baree ñay àgg du bare Cheikh Hadj Malick ni waaw coro la loo xam ni ku ko bëgg a teg nee na doo sol mbub mu gudd waaw mais boo solee mbub mu gudd rek doo àgg waaw coro la loo xam ni ku ko bëgg a teg Cheikh Al Hadj Malick ne doo sol mbub mu gudd boo ko solee doo àgg mais nag mbubb ma ngaa sol dañ koy ël ba ci sa óom waaw nee na boo bëggee teel a àgg it pour taxaw ci mbedd mi ñu di la laaj foo jëm mais buñ la laajee rek teer doo def leneen bu ko wutal yóbbal mais boo ko jëndalee yóbbal rek tardé te boo demee ci moom fekk mu am lu gën lañ ko indi gis nga ay tew tew la ñuy gàllankoor rek waaw bari na ku gàllankooru te dañ la laaj foo jëm boo ko waxee rek def ci mbedd waaw boo koy wax rek ci def ci mbedd bari na ko tardé te da koy jéem a jëndal lu tolloog moom boo ko demee gis ni am na lépp waaw moo tax ba tey mari
américain jël na ko pour compter église catholique wax na leen ko moom itam moom la tuddee le secret de réussite Safiyam foofu moom noonu la ko tuddee waaw le secret de réussite. Et là, vous savez, le secret de réussite périlleuse, vous l'apprendrez à nos amis, d'accord. Votre programme est bon, d'accord, pourtant il ne s'y trompe pas. C'est à une dure partie qu'ils sont conviés, où il y aura des morts et des blessés. Programme du Bahmana, te bul tromper nit ñi nag ci programme bi mais fu ñu jëm bala ñoo àgg il y aura des morts et des blessés nañu ko xam bala ñoo jóg. Et pourtant ba ñu ma parti bi am ba ñu ma ngay engagé ko ba ñu ma bien que je désire fort qu'une telle partie s'engage je n'y pousserai personne. Je n'y pousserai personne, même mon fils. Parce que c'est dur, c'est très dur. Évidemment, il y a des gaillards capables de tout. Moïse, par exemple, Jésus, par exemple, Mahomet, par exemple. Mais eux, ils sont capables de tout. Voilà, ils n'ont qu'à tenter l'aventure. Je suis entièrement d'accord. Ils n'ont qu'à tenter l'aventure. Moïse, d'accord. Jésus, d'accord. Mahomet, d'accord. Et leurs apôtres. Ils n'ont qu'à tenter l'aventure. Mais, je dis une chose, que vous ne tiendrez, vous Moïse, vous Jésus, vous Mahomet, vous ne tiendrez que par la grâce de Dieu. Mais vous ne tiendrez que par la grâce de Dieu. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. nee na loolu feeñal na ni feeñal na ni li ñu wax ni la fin al-ghaya li ngeen di wax al-ghaya la fin justifie les moyens nee na ñoom d'accord ci seen biir expérience d'accord déedéet la fin justifie les moyens mais ñoom d'accord kooku waxu matérialiste yi la ñoom d'accord ñoom daal d'accord nañ ci ni ce sont les moyens qui au contraire seraient appelés à justifier la fin. yàlla dafa sell ba escalier ba nga jaar pour dem ci na sell comme yàlla wala ka ngay àgg du doon yàlla. ñii nañ dañ ni na nga àgg rek foo jaar baax de soobu xamuloo ni fa ma jaar ku fa jaar taxaban mbërigee ko wax de yàlla ku taxaban du dëkk kër. du dugg kër ba nga jaar na sell ba nga bañ a taq ban yàlla ni la dugal sama kër daa fekk kër gu sell bu mën a ku sell mën a dugg waaw moo tax moyen yi mooy justifier fin bi mais fin bi du justifier moyen yi waaw mënul nekk waaw